وثقت برب الهرم bismillah yéen ñi ko yittewoo ay jaaro xaalis original ak Serigne Asbil Kane seen coono jeex na moom mi leen andi ay jaaro xaalis original yam képp ci sa baaraam sëñ bi nee na damay liggéey jaaro góor di liggéey jaaro pour jigéen ñi ginnaaw boo nu woowee ñu ceytu yow mi koy takk ba xam ban per mooy baax ci yow ñu liggéeyale jaaro boo xam ni boo ko takkee am looy yëg ci sa bopp waaw waaw suñuy jaaro mus xam la bu la neexee ñu liggéeyale jaaro muy tëju ak a tijjeeku ngir ñi nga xam ni dafa am lu ñuy tëj ci biir moo xam ci biir réew mi ci bitim réew boo ci bëggee wooteel ci numéro bi 75 904 32 32 ou 76 020 81 81 ak Serigne Asbil Kane borom jaaro yi ñoo leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar عليه سلام أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli di mbokki taalibe bi ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaar xam naa kon incha allah ci thème bi nga xam ne moom lañ waroon présenté te mawdu bi nekkoon ghiyaabu naqd al aqli fi asaaha asiyaasiya maanaam li ci jublu woon wax rek mooy suñu réew suñu pénc ci politique maanaam esprit de critique ni mu fi manqué nga am ne ci wàllum politique day mel ni fi mu ne ci suñu réew buñ xoolee critique daal esprit de critique ñu ko fi am bariwut léegi nag loolu doon benn muskila boo xam ne seetlu nañ ko léegi ñu bëggoon cee taxaw def ay taxaw seetlu jëm ko jàngat ci xool ana lan moo ko waral ak it loolu it ci yan fan lan mën a jaar ba tax loolu dañ xam naa incha allah kon waxtaan wi dañ ko tënkoon ci juróom-benni poñ ci 6 points bi ci njëkk xam naa incha allah danañ jéem a xamle politique ci gis-gisu l'islam ci nan la ko l'islam taarife nan la ko gisee ñaareel bi it ci gis-gis ci yeneen taarif yoo xam ne xañ na du ci l'islam xañ na ci ñeneen ci surtout ci philosophie ñoo ko taarifee noonu buñ jógee ci loolu it danañ wax importance bi nga xam ne xañ na politique am na ko importance bi nga xam ne politique am na ko buñ jógee mooy ñu jéem a leeral li nga xam ne mooy maanaam état d'esprit ci wàllum critique maanaam ñàkk gi mu ñàkk ci penc mi wala manque gi mu fi manqué ba lool sax ba daanaka sax xaw fee ñàkk incha allah loolu dinañ ko jéem a leeral buñ ci jógee jéem a leeral ana lan moo waral loolu xañ na sax boo moytuwut ñaari point yooyu mën nañu nekk benn buñ ci jógee nag ñu jéem a proposer ay lenn ci yoo xam ne gis naa ne ay saafara la yoo xam ne xañ na buñ ci jaaree incha allah penc mi ku ci nekk mën ngay wax sa xalaat di critiquer ci ni nga ko xalaate ak ni nga ko gisee te du jur ak noonu du jur ak bañante waaye ku ci nekk dana xam ne yow miy wax li la tax di defar li la tax di wax mooy defar waaye du caagi du yàq moom moo la tax a jug léegi xool xam naa incha allah bu fekkee ni ci politique ci diine comme niñ koy taarifé xam naa bu fekkee lu mel ni lafzu bi comme ni nga ko xamante mooy asiyaasa xam naa ci alquranul karim moom baat boobu rotu ci alquran baat boobu rotu ci waaye it
boo jàngi téere bi nga gis ay mbir yu baree bari yoo xam ne li mu doon tegtale mooy aw doxalin woo xam ne nit yilifoon na ko aw nit doon doxale noona doy na ci misaal rek ku mel ni Suleymaan boo ko jëlee nguur gi ko suñ borom subhanahu wa taala joxoon ak doxalin moom ci doon doxal ak ba ci lettre ba nga xam ne yónnee woon na ko ca buurub Sababa it bi nga xamee ne lettre ba ñëw na mu xam le ne ci Suleymaan lu jóge dafa woo aw nitam daan ni leen lu ngeen ci xalaat ndax man kat mësuma jël benn décision te waxtaanuma ci yéen ba noppi kon it foofu da ngay gis ne politique dugg na mooy moom buur bi leeral na doxin wi nga xam ne moom lay doxale te mooy ñi nga xam ne ñoom la yilif li suñ borom subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa shawirum fil amr moom it kon day diisoo ak ñoñam ci mbir moomu nga xam ne ñëw na ci mbir moomu nga xam ne tàbbi na ci moom loolu it kon aw doxalin la xam naa buñ ñëwee it ci taarif politique xam naa xam na ko dana gën a leer ci incha allah waaye bari na lool ci alquran ci ay barab yoo xam ne boo ko jàngatee da ngay gis ne alquran leeralu dëgg-dëgg wala tudd baatu politique ca biir waaye da ngay gis ne doxin woowu boo ko jàngatee da ngay gis ne kon aw doxalin la ci koo xam ne yilifoon na aw nitam di jéem a doxalin ak ñoom doxalin wu rafet ak di jéem a rafetal seen état de vie maanaam seenu dundin ak di ko jéem a ñoŋal ku mel ni Seydina Daawud it da ngay gis ne moom it loolu amoon na ci moom xam naa ngir bañ a guddal rek xam naa it kon bu fekkee ne ci sunna moom am na xadis boo xam ne Abu Hurayra nettali na ko imam Muslim it nettali na ko ñu Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp nettali nañ ko laa bëgg wax Abu Hurayra moom moo ko solo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne kaanat banu Israil tasuusuhumul anbiya kullama halaka nabiyun xalafahu nabiyun sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di banu Israil suñ borom subhanahu wa taala daf daan yónni ay yonent ñuy doxal seeni mbir daa di wax ne saa yoo xamee ne yonent benn génn àdduna faatu na beneen yonent daf koy wutu suñ borom day yónni beneen yonent kon foofu sallallahu alayhi wa sallam lim ci wane rek mooy kon ñooñ suñ borom daf daan yónni yonent boo xam ne moom mooy taxaw ci seeni mbir ak di leen won nañ war a dunde ak di féetewoo seeni mbir yu ci baree bari al imaamu Nawawi rahimahullah bi muy firi wax jooju li sallallahu alayhi wa sallam wax ne tasuusuhumul anbiya daa wax ne wax jooju li ci sallallahu alayhi wa sallam julu mooy ay yatawallawna umurahum kama taf'alu al umara wal wulaat bi ra'iya maanaam dafa wax ne wax jooju li sallallahu alayhi wa sallam jublu mooy ñooñu dañ daan féetewoo seeni mbir yor seeni mbir di leen ko doxalal comme ni nga xamee ne njiit yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa yi ni ñuy def ci càmm gi maanaam ci ñi nga xam ne ñoom lañ jiite ni ñuy def ci ñoom féetewoo seen sécurité di leen wax lañ war a def teg ay loi yeneen ak yéen yëpp rek nga xam ne aw askan da koy yittewoo ñooñu it yeneen yee suñ borom subhanahu wa taala daa yónni ca banu Israil noonu la daan def kon asiyaasa it al imaamu Nawawi daa wax ne wa siyaasatu alxiyaamu ala shay bi ma yuslihuhu asiyaasa buñ ko waxee mooy nit ki taxaw ci lenn ci loo xam ne da koy defar ci lenn ci loo xam ne da koy defar loolu it lenn loolu it mën naa nekk ay mbir yu baree bare kon asiyaasa moom ci tënk buñ ko dee taarif rek mooy kenn taxaw ci mbir ngir fexe lu ko jagal mën naa nekk ci mbir mën naa nekk ci ay mbir yu baree bare Ibnu Khaldun it bi muy taarif li nga xam ne moom moo di asiyaasa ci muxaddamatu Ibnu Khaldun daa wax ne asiyaasa bi mu koy taarif dane xamlul kaafati ala muqtada nadar shar'i fi masalihim al uxrawiya wa dunyawiya arraji'atu ilayha iz ahwalu dunya tarji'u kullaha 'inda ash-shari' ila i'tibariha bi masalih al-akhirati fa hiya fi al-haqiqati khilafatu 'an sahib ash-shar' fi hirasati ad-din wa siyasati ad-dunya bihi daa wax ne asiyaasa kon biñ ko waxee mooy nit ki gàddu
ay mbir maanaam ay aw doxalin yu baree baree bari waaye it loolu it bu koy def maanaam bu fekkee ne kenn mi ngi féetewoo mbiru wenn askan daf koy teg ci lan ci li nga xam ne moom la sharia jàngale te it moom ana loolu lan la ci jublu mooy ngir fexe ñoŋal seeni mbiri àdduna ak seeni mbiri àllaaxira seeni mbiri àdduna ak seeni mbiri àllaaxira daal di wax ne ndax mbiri àdduna lépp rek mi ngi dellu ci suñ borom subhanahu wa taala ci doon loo xam ne nit ki daf ci war a mën a jaare pour am te xeeg nga xam ne moom moo di àllaaxira daal di wax ne kon politique daal ci tënk wala ci dëgg-dëgg bu ñu ko dee xam ne mooy nit day wuutu suñ borom subhanahu wa taala ci kaw suuf ci lan ci wattul ko diineem ji ak ci doxal li nga xam ne moom moo di àdduna kon da ngay dégg ne ci taarifu ibnu xaldun bi bu ñu ko dégg rek kon mooy li suñ borom subhanahu wa taala wax ci alquran huwa alladi xalaqakum wastaamarakum fiha mooy bind gi ñu suñ borom subhanahu wa taala bind wàcce ñu ci kaw suuf ngir ñu dundal suuf si kon loolu da ngay gis ne dundal gi ñu koy dundal kon lépp mi ngi tege ci politique bi mooy daal mooy aw doxalin woo xam ne dañ koy doxe ngir ci ne ci loolu buñ ne doxee ci lan mën a amee texeeg àdduna goo xam ne mooy waral sunu texeeg àllaaxira moo tax sëriñ bi sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daa waxoon ci jaawartu ne agastu min duniyaahu daadi lil jinaan wan xaada lil hawa wali safal janaan daa wax ne ci àdduna la jëlee sama yóbbal ba fa nga xam ne moom moo di àllaaxira ba fa nga xam ne moom moo di aljana loolu it yaakaar naa ci mu lay sudul boo fa demee am na ay bayt yu leer wax jooju ndax dafa wax ne lépp loo xam ne njariñ la fii ci àdduna jël naa ko def ko ab yóbbal mu nekk sama yóbbal ba aljana kon da nga ciy dégg ne it loola la muy leeral rek mooy doxalin wi nga xam ne moo ngi koy doxe fii ci àdduna mooy doon doxalin wi nga xam ne ci lay sukkandiku ngir keroog yow man xiyaam mu mën ci amee li nga xam ne moom moo di ak texe kon it loolu da nga ciy dégg ne kon politique moom du lenn lu dul aw doxalin woo xam ne nit ki daf koy doxal te it teg ko ci yoon bu fekkee ci ni wal lislaam taarife teg ko ci yoon teg ko ci sàmm intérêt nit ñi sàmm googu mu koy sàmm nag ak teg gim leen di teg ci yoon ci la nit ñi mën a amee texeeg àdduna ci la nit ñi amee texeeg àllaaxira ba tey it buñ jëlee ku mel ni Ibnu Nujaym moom bi mu koy taarif dafa wax ne asiyaasa hiya fi'lu shay'in min al xaakim li maslahatin yaraha wa in lam yarid bi dalika al fi'lu dalilun juz'i daa wax ne politique buñ ko waxee mooy ki nga xam ne moom moo di xaakim bi attekat bi wala ki nga xam ne moo yilif nit ñi def dara loo xam ne gis na ne lii kat intérêt nit ñi la doonte sax moom loolu mu def gisu texte boo xam ne ñëw na ci alquran wala ci sunna wala texte boo xam ne daal xañ na moom mooy yoonal loola di wax ne lii dañ ko war a def doonte gis ko waaye gis na ne lii intérêt nit ñi la mu def ko nee na it loolu politique la loolu aw doxalin la waaye li nga xam ne it moom moo di politique aw doxalin ci li nga xam ne moom moo di islam suñ borom subhanahu wa taala daf ko tënk ci ni nga xam ne noonu la war a doxee ndax suñu borom dafa wax ne inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adli inna allaha ni'ma ya'idukum bi inna allaha kana sami'an basira suñu borom day wax ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi leen di digal li nga xam ne moom moo di kóolute ngeen koy joxe seen ñooñ maanaam daal ngeen di fexe ba li nga xam ne moom ngeen deelante wala li nga xam ne moo war ci seen diggante muy xaq ngeen koy defee nam ware daal di wax yi ne kon ba ca tegee mooy bu ngeen dee atte nit ñi na ngeen leen atte ci ak maandu na ngeen leen atte ci ak maandu kon it foofu nga gis ne suñu borom subhanahu wa taala leeral na ci lan ci aw doxalin woo xam ne day tege ci lan ci dëgg mooy al amaana ñaar bi it leeral na ci aw doxalin woo xam ne dafa war a tege ci al adl ci moo di ak maandu kon nga gis ne foofu suñu borom tënk na fi li nga xam ne moom moo di xawaaju siyaasa te mooy al amaana ak al adl ñaar yooyu waxtu wu amee da ngay gis ne lépp day tege ci li nga xam ne moo di ak njub ndax al amaana boo amee li ngay dégg ci suñu réew mi ay këpp kees ak jël suuf ak nangam sangam du fi am al adl it heure bu amee da ngay gis ne lu baree bare ci li nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel ci injustice wala genre affaire yooyu loolu it mën naa bañ a am kon loolu it mu nekk lu mat a bàyyi xel kon as siyaasa moom ci taarif wala ni ko lislaam gisee ci tënk mooy aw doxalin woo xam ne nit ki da koy doxal waaye it day dëppoo ak charia day dëppoo ak na lislaam digle
doxalin woowu it mooy doon doxalin wi nga xam ne nit ki ci lay mën a ci lay sukkandiku ngir amee texeeg àdduna goo xam ne mooy waral texeeg àllaaxira léegi bu fekkee ne asiyaasa ci ñeneen ñi niñ ko taarife ku mel ne Machiavel wala Michel Foucault wala Aristote xam na dañuy doylu ci ñetti taarif yooyu rek bu fekkee ku mel ni Machiavel moom xam naa it damay kii képp ko am ne mën naa lire téere boobu mu bind Al Amir le Roi xam naa téere bu doy waar la ci wàllum politique ak ay nazariyaat yoo xam ne indi na ko ay théorie yu bëree bëri waaye moom bi muy taarif politique moom daal ni mu ko gisee mooy asiyaasa dafa wax ne majaalu saraa bayna al afraad wal jamaat alladi yuaddi ila allujui li jamii al wasail al mashrua wa ghair al mashrua dafa wax ne politique daal bu ñu ko waxee moom ab xëccoo la boo xam ne mi ngi am ci diggante ñenn ci askan wi maanaam ñi bëgg a jiite ak ñi nga xam ne ñoom leen bëgg a jiite léegi nag nee na loolu xëccoo boobu nga xam ne moom mooy am nee na loolu nag mooy yóbbee nit ñi ba mu jëfandikoo mbooleem wasila mbooleem jumtuwaay boo xam ne jaar na yoon wala mboolem jumtukaay boo xam ne jaarul yoon mën na ko utiliser moom daal li mu gis mooy mabda ba mu waxoon te mooy algaaya tubarrirul wasila maanaam soo demee ba egg fa nga bëgg a egg daal loolu mooy layal yoon yi nga xam ne yow fi nga jaar maanaam daal yow moom eggal fa nga bëgg a egg ak mboolem lu mu la mën a kuti nag moo xam lu jaar yoon la moo xam lu jaarul yoon yow fexeel bi egg fa ci la nga bëgg a egg kon Machiavel moom li mu gis ne moom mooy politique moom mooy ab xëccoo la daal boo xam ne mi ngi dox ci diggante ñi bëgg a jiite ak ñen bëgg a jiite boo xam ne day tax nit ki utiliser mboolem ay jumtuwaay yu jaar yoon ak yu dul ak yoo xam ne jaarul yoon kon moom noonu la gisee politique waaye da nga ci déggee ni yi ne maanaam xëccoo googu après la ci tege mooy aw doxalin rek waaye moom lim ci bëgg leeral mooy moom boo xoolee sax téere boobu may wax léegi mooy Al Amir téere bi bind Le Roi moom daanaka al axlaax mu jikko moom da koy supprimer ci politique ndax day jàpp ne loolu day gàllankoor ki nga xam ne moom moo di njiit li ngir fa mu bëgg egg wala la mu bëgg a def du ko mën a def moom daanaka li nga xam ne moom moo di nazariyaam théorie bi mu def moom li mu gis daal mooy siyaasa moom day tege ci al istibdaad wal baat maanaam da ngay nekk dictateur booleeg di mbugal moom daanaka ay nazariyaat yu yéeme la yor sax moom Machiavel moo tax kon moom ñu mu taarife politique moom mooy la mu gis rek ku mel ni Michel Foucault bi mu koy taarif dane hiya wala moom sax a sulta moom la doon taarif waaye sulta ka nga xam ne moom moo fay nekk te mooy rais ba la muy doxal mooy loola it siyaasa lañ koy tuddee moo tax moom dafa wax ne hiya ibara an majmuatin min al xuwa allati taqum bi amaliha fi l majali allazi tumaarasu fii dafa ne li nga xam ne moom moo di a sulta pouvoir buñ ko waxee mooy moom ay puissance yu bari la maanaam ay kii yu baree bari yoo xam ne dañ koy jël teg ko ci loxol kenn mi ngi mel ni tey état rek ñu jël police jël gendarmerie jël armée de l'air armée de terre yëpp rek teg ko ci loxoom nga xam ne loolu kon puissance doole ju rëy la léegi nag loolu moom liñ ko jox nee na nag ci lay exécuter maanaam ci lay appliquer ci lay jëfe li nga xam ne moom la bëgg a jëfe kon moom dafa jàpp ne kon politique daal wala état bu ñu waxee daal état daal moom doole la joo xam ne dañ ko jël teg ko ci loxol kenn léegi nag kooku ci doole jën ko jox ci lay sukkandiku pour doxal la bëgg a doxal ku mel ni Aristote it dafa wax ne politique buñ ko waxee moom politique dafa war a nekk benn mbir boo xam ne dañ ci war a jaar pour dundal pour dundal wala pour defar waaye wërte nekk benn jumtukaay boo xam ne nit ki daf koy utiliser pour di faagaagal wala pour def naka su dul noonu daal wax ne politique it buñ ko waxee mooy ay kii la ay ajza yu bari majmuatu min al ajza la yumkinu li ayin minha duna al ajza al uxra daa wax ne politique buñ ko waxee ay mbir yu baree bari la ay xaaj yu bari yoo xam ne benn ci ñoom mënta dem bàyyi ba ca des mi ngi mel ni tey pouvoir bi nga xam ne moom lañ ko jox da ngay gis ne police par exemple mën da dem bàyyi gendarmerie li nga xam ne it moo di par exemple xaalis benn trésor wala yeneen ak yeneen amul leen loo xam ne mën na ci dem bàyyi la ci des loolee lépp da ngay gis ne
buñ ko boolee mooy doole ji waaye doole jooju lu ca dem rek bàyyee ca la ca des loolu day indi gàllankoor kon mu dafa gis ne kon politique daal buñ ko waxee mbir la moo xam ne li mu war a def mooy dafa war a dundal ay xaaj-xaajaat la it yoo xam ne dañ ko jël boole ko te xaaj-xaajaat yooyu moom benn mënu cee dem bàyyi moroom ma daal di wax ne it loolu ana lan mooy objectif bi maanaam ana lan mooy jubluwaay bi te mu ne mooy taxqiqu saada asiyaasiya xilaal al xayaat al amma mooy fexe ba réaliser texe goo xam ne da nga koy jaare ci leen ci politique c'est-à-dire mooy fexe ba askan wi seenu dund ñoŋ seenu dund baax ñuy dund ni nga xam ne noonu lañ war a dunde ndax lan mu ne al insanu kaayinun ijtimaa'i wala yumkinu an yakuna sa'idan illa wasatul jamaa ndax nit dafa nekk koo xam ne ni ko suñ borom subhanahu wa taala bi ne mooy kaayinun ijtimaa'i mooy moom ci société bi ci lay dund maanaam mënta dem beru ci àll ba wala nangam sangam comme ni rabi àll yi dafa yooyu nee na nag kon moom nit moom mënta amuk texe lu dul ne dafa nekk ci biir nit ñi kon c'est-à-dire kon moom li mu dul wax moom kon moom politique moom ni mu ko gisee ak lii objectif politique mooy fexe ba ñoŋal dundu nit ñi ndax nit moom mënta dem beru ci àll ba wala bu ko defee du ci am bonheur maanaam du ci amuk texe kon nit fi mu mën a yëgee bonheur mooy ci biir nit ñi kon comme que ci biir nit ñi lay yëgee bonheur nag kon njariñul politique mooy fexe defar dundu nit ñi ba nit ñi ku ci nekk mën a dundin wu am solo kon xam naa bu fekkee ci politique ci ñi nga xam ne noonu la ko ñenn ci ñoom gise xam naa noonu lañ ko taarif amma bu fekkee ne politique importance bi mu am yaakaar naa bari na xam naa bu fekkee mi ne naxiya as-shar'iyya ci l'islam ku nekk xam na ne l'islam diina la joo xam ne dañoo xam ne inna al islam diinun jaa li riayati masalih an-nas islam diina la joo xam ne dafa ñëw pour sàmm intérêt nit ñi rawate na nag li nga xam ne moom la ñuy wax maqasidu diin te mooy ad-darurat al-khams te mooy xifdu diin ak an-nafs ak al-aql ak an-nasl ak al-mal bokk na ci njëriñul politique mooy politique day aar intérêt nit ñi day aar intérêt nit ñi ndax doxalin yi nga xam ne moom la ñuy doxal ak ki nga xam ne yilife na doxalin yi muy doxal ak luwaa yi muy teg ak luwaa yooyu nag mën na bëri sécurité mën na nekk ci biir yeneen ak yeneen mën na nekk ci biir waaye loolu dana tax nit ki nga xam ne moom mooy dund ci société bi bu fekkee sécurité la bëgg dina ko mën a am bu fekkee it par exemple am xëy la bëgg dina ko mën a am bu fekkee it par exemple dem ak dikk yooyu dana mën a jàppale ci moom bu fekkee moom ci jëmmi boppam ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën na da koy aayoo mën na ko am ndax lan mooy doxalin yi nga xam ne moom la ñuy doxal ci réew mi heure bu tegoo ci ak maandu rek da ngay gis ne moom da ci yëg boppam moom yoo xam ne moom mooy dund ci réew mi kon da ngay gis ne kon bokk na ci njariñul politique bokk na ci njariñul doxalin mooy lan mooy sàmm li nga xam ne moom la ñëpp bokk te mooy intérêt yi nit ñi rawate na nag yi nga xam ne moom la lislaam tudde ad-darurat al-khams te mooy sàmmal la sa diine sàmmal la sa bakkan sàmmal la sa xel sàmmal la sa njaboot sàmmal la li nga xam ne moom moo di sa alal ndax yëpp tey jii par exemple bu état amutoon wala amuñu doxalin woo xam ne kii la da ngay gis ne kon boobaa xëccu ak rayante ak genre yooyu mën na fi am mooy comme yu am Libye ak yeneen réew rek nga xam ne à tout moment yow moom yaa ngi ci danger à tout moment da ngay xam ne yow nekkoo ci sécurité kon da ngay gis ne kon doxalin yi nga xam ne moom la ñuy doxal mooy politique bi nga xam ne moom la ñuy politique kon loolu it day sàmm intérêt nit ñi ndax ki nga xam ne moom moo di xaakim bi wala rais bi président bi wala keneen ak keneen ak keneen moom ana lan moo tax ñu jublu ko wala ana lan mooy jublu waayam wala ana lan moo tax ñu fal ko mooy mu fexe ba askan wi nekk ci jàmm askan wi dund dundin wu ñoŋ kon moom loolu mooy liggéeyam léegi nag comme moom mooy liggéeyam kon moom day fexe ba taxqiq loolu maanaam ba réaliser ko nga xam ne kon askan wi danañ mën a nekk ci jàmm mooy comme li am ci suñu réew mi rek waxtu wu nekk buñ xëyee di jéem a di jéem a defar nga xam ne même ñenuy jàpp ak ñeneen loolu lépp aw doxalin la woo xam ne la nekk ca ginnaaw mooy bëgg askan wi nekk ci am dund gu ñoŋ beneen bi da ngay gis ne politique aw doxalin dana jëñ lor waaye dana xëcc njariñ dana xëcc njariñ ndax par exemple nit ki yor këram rek bu fekkee ne mi ngi koy doxalin di doxali ak maandu yemale ak njabootam da ngay gis ne kooku fu mu mën di toll da ngay gis ne moom day am jàmm biir këram kon moom mi ngi xëcc njariñ di jiñ lor waaye da ngay gis ne heure bu xawee jeng wala muy doxalee naka su dul noonu da ngay gis ne it bu boobaa day xëcc lor di jiñ li nga xam ne moom moo di njariñ kon politique mooy aw doxalin day bokk ci li nga xam ne
day indi njariñ waaye day fekk li nga xam ne mooy lor bu fekkee ne nit ki mi ngi doxalin woo xam ne mi ngi koy teg ci ak maandu. doxalin wi nag moom day valable ci lépp, xañ na damay jël exemple ci état wala yeneen ak yeneen pour mu gën a yaatu, waaye day valable ba ci nit ki sax ba ci diggante jàngalekat bi ak élèves yi ñi muy communiquer ak ñi muy doxale ak ñoom, loolu lépp day tege ci politique. ba ci diggante nit ki ak njabootam, ba ci soxna Ami sax mi jiite groupe bi tey doxalin bi muy doxalin loolu lépp politique la, ndax am na noo xam ne tey bu ñuy waxe woon wala bu ñuy doxale woon ñu bari suba dootul leen gisaat ci groupe bi. kon loolu lépp ci ci njariñ li la bokk. beneen bi da ngay gis ne politique bokk na ci ay njëriñam mooy dabtul alaqat, mooy day régler li nga xam ne moom moo di relation yi. dabtul alaqat bayna duwal, maanaam ci diggante réew ak réew yi da ngay gis ne politique bokk day rataxal diggante réew yi. par exemple da ngay gis ay réew sàngam ak réew sàngam ñu juboo nekk ay xarit, gis benn réew ak beneen moom daanaka duñ laaloo duñ jaar ab taal. lan moo ko waral mooy politique bu jaarul yoon moom moo koy waral. ba ci suñ diggante yi ñun nit ñi da ngay gis ne diw sàngam ak diw sàngam dañuy xuloo, ana lan moo ko waral mooy doxalin woo xam ne xañ na jaarul yoon wala nañu waroon doxaliñu loolu moo koy waral. ba ci nit ki yor këram sax mën na xëy rek tas këram ci genn kàddu goo xam ne da koy wax wala ci genn jëf joo xam ne da koy jëf. lan moo ko waral mooy moom jëfalin nam jëfe wala nam waxe noonu la wartoon waxee. kon dafa bokkoon ci njariñul politique moom mooy day régler diggante yi, di jubale ay réew, ba ci nit ñi it ay askan ak yooyu yëpp doxalin wa nit ki di doxal loolu mooy tax mu mën a am. léegi loolu ana lan moo ko waral bi ci njëkk ci ay point xañ na quelque yoo xam ne souligné naa ko ci, mooy li ñuy wax at-tabaiyatu al-amya, maanaam topp nit ki toppin woo xam ne yow da ngay gumba, maanaam yow da ngay gumba nga xam ne yow doo xool la muy def la ca normal ak la ca normal déedéet. yow moom da ngay jàpp ne moom maasum la, maanaam ku ñu musal la, yow da ngay jàpp ne lu mu def noonu la, lu mu wax noonu la. te loolu alxuraan nettali nañ ko boo xoolee Seydina Ibrahim radiyallahu anhu bi mu ñëwee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay baayam ak ñam fa fekk leen ñuy jaamu ay yàlla. ba mu leen laajee xërëm yi ngeen di jaamu lan moo tax ngeen koy jaamu, ñoom lañ tontu mooy dañoo fekkoon suñ baay ñu koy jaamu. id qaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamathilu allati antum laha aakifun qaalu wajadna abaana laha aabidin. ñoom loolu lañ tontu, ñun daal maanaam ñoom at-tabaiyya al-amya la ñuy def. ñoom dañoo fekkoon seeni baay ñu koy jaamu, au lieu que ñoom ñu jéem a critiquer jéem a laaj seen bopp lii ñuy jaamu nangam sangam, ñoom defuñu ko. ñoom daal fekkoon nañ seeni baay di ko jaamu, ñoom dañuy jaamu. xam ne Seydina Ibrahim posé waat na li question mooy qaala hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun qaalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun. mu laaj leen ndax ñii bu fekkee ne yéen a ngi leen a ñaan ndax dinañ leen dégg, wala ndax mën nañ leen a jariñ, wala ndax mën nañ leen a lor. ñoom lañ tontuwaat mooy ñun dañoo fekkoon suñuy baay di def lii ñun ñu koy def. nga xam ne loolu mooy at-tabaiyya al-amya, nga xam ne ñoom au lieu que ñoom ñu jéem a laaj seen bopp wala ñu jéem a xóotal seen xalaat wala jéem a xool li ñu topp lan la, déedéet ñoom defuñu noonu. wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. nga xam ne ñoom bu fekkee ne jëm nga leen orienté ci leneen sax pour que ñoom ñu xoolaat fi ñu nekk, ñoom déedéet seen yoon néew ca loola. ñoom duñ jéem a xalaat, duñ jéem a gindeeku, ñoom ca la ñuy nekk rek mooy dañuy jàpp ne li ñu nekk moom mooy dëgg, kenn mënu leen cee génn. loolu it kon da ngay gis ne problème la, ndax nit ki mbooleem lu muy dugg lu nekk rek, wala mbooleem mbir mu nekk lu nekk rek, surtout yi nga xam ne du alxuraan du sunna, loolu nit ki waru ci demee ak maanaam waru ciy demee aku ngumba wala ak ngumba waa ak ñàkk a gis, maanaam roy rek topp kenn lu mu def baax na, lu mu wax baax na, déedéet. mooy kon bu boobaa yow dafa mel da nga jël sama xel dugal ko ci biirum xelam, yow nangootoo xalaat. kon da ngay gis ne kon bokk na ci li tax ñun sunu penc maanaam critique mënu fi am, wala mënuñu jël dara jéem ci jàngat, jéem a xool mbir mu ci nekk ñu jéem ci am luñ ca génne. li ko waral mooy ñenn ci ñun, ñu baree bari ci ñun, buñ la xasee ba bëgg wala buñ la xasee ba topp, dootuñu nangu wala dootuñu gis lenn loo xam ne lu dëng la wala naka su dul noonu la ci yow.
déedéet ñoom daal la ñuy gis mooy yow loo def noonu la loo wax noonu la. loolu nag bu amee kon da ngay gis ne problème day am ndax kooku dootul nangu ku wax naka su noonu ca loola dootul nangu ku jëf naka su noonu ca loola te nag am na mbir yoo xam ne surtout mbir yi nga xam ne moom mbir yi kii la mbir àdduna la loolu nit ki war na ci jéem a xóotal ak di ci jéem a indi gis-gisam ak donte sax dara am na nuru dëgg ci moom war na jéem a génne loola ci xelam jéem ko teg ci table ji jéem ci ko jàngataan ngir am lu mu ca mën a jàngate ba da ngay gis ne kon bokk na ci li tax ñun li nga xam ne moom moo di maanaam ñu manqué ci wàllum critique ba tax ñun yu ci baree bari duñ ci sawar a xóotal duñ ci sawar a xalaat mooy léeg-léeg topp gi nga xam ne dañ koy topp nit te duñ maanaam comme gumba gu topp kenn rek moom fu mu ñu awalee fa lañ jëm loolu it kon da ngay gis ne problème beneen bi ci topp mooy at-ta'assub wal inaad mooy maanaam parparloo ak nekk ci lenn dëgër ci parparloo ak nekk ci leen dëgër ci maanaam léeg-léeg sax mën nga nekk ci leen mu leer na ne li nga nekk moom du dëgg waaye yow du tee moom ca ngay nekk mooy kon comme la daloon nitu Seydina Nuux nga xam ne ñoom li Seydina Nuux wax ne wa inni kullama da'awtuhum li taghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastakhzaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara nga xam ne ñoom la leen daloon mooy dem nañ ba bu Seydina Nuux di wax ak ñoom dañuy jël seeni baaroom dugal ci seeni nopp seex seeni yére maanaam loolu mooy ñun duñ la déglu li ngay wax dégguñu ko maanaam dégguñu la gisuñu la daal ñun daal yow li ngay wax moom lenn ñooñu ci lenn intéressé wuñu nga xam ne kon ñoom benn mooy ña ngay parparloo ci seen pas-pas bañ nekk ndax boo xoolee jeneen laay ji lay wax ne wa qaalu laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaguuta wa yaquqa wa nasra nga xam ne ñoom yemuñu ci dëgër bopp gi ñu dëgër bopp waaye dañ ci dolli li nga xam ne moom moo di ak parparloo gi mooy lan mooy seen yàlla yi nga xam ne moom lañ jàpp woon ay yàlla dañ doon pousser nit ñi naan bu leen masa bàyyi bu leen masa bàyyi kon yi da ngay gis ne kon it loolu problème la mooy ñaar yi heure bu dajee te mooy parparloo ak dëgër bopp surtout dëgër bopp ci la nga nekk kon bu boobaa it loolu day tax nit ki dootul am état d'esprit ci critique maanaam dootul mën a critiquer dara ndax moom parparloo heure bu amee mooy yow li nga nekk moom donte du dëgg yow da nga koy jéem a sànge mbalaam dëgg kon mooy doo ci jóg beneen bi mooy dëgër bopp bu amee loolu daanaka ak rëy la ndax yow fi mu ne rus nga wax dara keneen wax dara donte da lay leer ne kee sax li mu wax xañ ne moom moo jaar yoon waaye yow doo ko masa nangu ci àdduna ndax lan mooy yow rëy nga ci kenn nga xalaat moom mu xalaat mu wax nga wax kooka di dajji sa xalaat doo ko masa nangu kon it loolu baaxut kon da nga gis ne it loolu kon gàllankoor la ci ne ñun sunum réew li tax ñu baree bari ci ñun duñu mën a critiquer ci dara mooy dañuy parparloo te ñaare dañuy dëgër bopp beneen bi it mooy dañuy rëy ñu ci baree bari ci ñun ñoo mën a yem mooy dañuy rëy ci seen xalaat fi buñ xasee ba wax dara rek surtout bu ñu nekkee ci mbooloo donte ñoom loola leer na leen ni xañ na la keneen wax moo gën a méngoo ak dëgg wala muy dëgg ñoom duñ masa jóge ca lañ nekk dem ci xalaati kooku mooy la daloon iblis bi suñ borom subhanahu wa taala di nit li ci alquran wa id qaala rabbuka lil malaikati ba keroog laaya ja di jeex nga xam ne bi malaaka yëpp sujootee bi ko suñ borom ne ko sujootal daf ne ko ana xayru minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin kii maa ko gën ndax man da nga ma bind ci sawara moom nga bind ko ci lem ne moom moo di ban moom pour défendre position am doon te xam ne position sax moom li mu nekk du dëgg ak rëy moom moo ko jàpp ak li ko ak digal ko suñ borom subhanahu wa taala digal waaye moom pour défendre caaxaan yi mu nekk moom moo tax mu indi loolu lii tamit da ngay gis ne bari na ci ñun léeg-léeg kenn dana wax loo xam ne leer na ko ne li mu wax moom xañ na demeewul noonu waaye moom pour défendre li mu nekk donte ay caaxaan la dana ko jaral lay wu nekk mu indi la ko tegal la ko kon loolu day tax it maanaam kooku xelam du yaatu ndax moom tëj na xelam ba pare ku tëj xelam nag kooku pour nga mën ko critiquer wala pour nga mën a génne ci xelam leneen lu bokk rek lim xas ba jàpp moom du mën a am beneen bi mooy bokk na ci li koy waral it ba tax ñenn ci ñun pour ñu xool dara jéem caa critiquer du am mooy ak réer mooy ak ñàkk a xam
ak ñàkk xam loolu moom yaatu na lool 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 sax ndax li imam Shafii wax ne al jahlu al jahlu al jahlu jahlun inda al ulama wal ilmu jahlun inda al juhala al imam Shafii day wax ne ak réer ak réer ak réer la ca boroom xam-xam ya ak xam tamit ak réer la ca ña réer maanaam ki nga xam ne moom maanaam boroom xam-xam la exactement bu gisee ku jàngut dana xam ne kii moom ci ak réer la nekk ki nga xam ne it moom jàngut xamut bu gisee boroom xam-xam day jàpp ne boroom xam-xam boobu moom moo réer ndax li ñuy wax al insaanu aduwwu maa jahila nit lépp lu mu réeree rek noonoo ko ñu ci bari tamit noonu lañ mel mooy ñoom buñ xasee ba réeree dara rek xamuñu loola ñoom dañuy jàpp ne li ñu nekk moom ala kulli xaalin fii ba yowmal xiyaam moom mooy dëgg fi mu ne mi ngi mel ni dof bi rek ab dof fu mu gisee nit day jàpp ne moom mooy nit ki moom mooy dof bi kon loolu it problème lay nekk mooy da nga gis ne nit heure bu fekkee ne moom suñ borom dafa dogal xañ na xelam màccu ci yenn yi bu booba pour que nit mën koo génne dara ci xelam wala nit mën koo critiquer loolu daanaka du yomb wala du mën a am kon daal yi yenn la ci yi nga xam ne moom da ngay gis ne gàllankoor la ci suñu penc ba tax maanaam critiquer moom mënuñu ko maanaam wala duñ ko def mooy ñenn ci ñun dañuy toppee ci ginnaaw nit ñi topp boo xam ne topp gumba la ñu doon rawatina ñenn ñi surtout ñu topp sonk nag daanaka mënoo dugal ci seen bopp li ca dugg beneen bi it mooy ak parparloo ak dëgër bopp loolu it da ngay gis ne gàllankoor la ba tax ci critique manqué ci suñu penc beneen bi it mooy ak rëy ñu ci bare jikko jooju dañ ko amee loolu it day tax maanaam liñ bëgg ci critique ak jéem a indi solution ci leneen di ci mën a am beneen bi it mooy ak réer mooy ak ñàkk a xam loolu it da ngay gis ne gàllankoor la ndax ki nga xam na ñu ci bare du ci dugg ndax suñ doon sax day wax ci alquran wa ibaadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum jaahiluuna xaalu salaama yi ñooñu suñ borom subhanahu wa taala di tagg ba ne ñi réer bu ñuy wax ak ñoom dañ naan leen salaam jàmm la tax ñu mën loolu mooy ñoom dañoo xam kon nit ki moom heure bu xamul rek moom da ngay gis ne jafe-jafe lay doon jafe-jafe lay nekk kon moo tax yooyu dafa bokk ci am ne it indi na gàllankoor bu rëy ci suñu pénc ndax lii bu amutoon rek bu fekkoon ne lu ñëw lu nekk ñu mën ko teg ci taabal ji jëm ko jàngat jëm ko critiquer bu amee lu ñu koy génne ko ca bu amee lu ñu koy dugal ko ci donte yow da nga far ak kooka donte nga da nga ànd ak kooka téewut mbir ñëw nga mën ci critiquer ndax li bon mooy par exemple boo dee jàng falsafa mooy li ñuy wax achak al manhaji ak achak asofista yi nga xam ne sofista yi nii ñoom dañ doon sakk li ajjël chak amma ida kaana achak al mazhabi nga xam ne moom da ngay sakk pour egg ci résultat loolu am solo la ndax yow defoo ko pour que diingat wala dara mais da nga koy def pour bëgg egg ci résultat boo xam ne moo gën fi nga taxaw jamono ji critique tamit noonu la mel mooy nit ki nga xam ne mi ngi koy def defu ko pour que ne daf koy def pour contre wala pour déedéet dafa am loo xam ne moo nekk nii léegi nag moom mu bëgg gën a xóotal ngir gën a mën a génnee njariñ léegi nag loolu xel mu ubbeeku moom moo ko mën a def waaye bu fekkee ne nit ki dafa xas ba tëj xelam rek kon loolu du ko mën moo tax kon xam naa bu fekkee ne ci solution yi nga xam ne moom lañu proposé ci li nga xam ne mën na tax bu fekkee ne ci yenn sujet yi ñu ci waxtaan ci sunu askan ñun di ci critiquer di ci jéem a xool loo xam ne moo gën mooy bokk na ci lu mel ni yaatu ak dënn mooy nit ki jéem a yaatu ab dënn nga xam ne yaatu gi nit ki di yaatu ab dënn mooy tax ba nit mën na ñëw sax di ko wax loo xam ne xañ na moom jàppul loolu wala gëmul loolu mais du tee mu dékk wax jooja débattre ci ak moom ba tax xañ na sax moom mën na ciy jëlee ba xam ne ca loo xam ne xamu ko jeen maanaam nit bañ a ñëw rek par exemple ubbi benn débat nga fermer ko wala nit bañ a ñëw rek wax rek yow nga jeexal wax ja ci saas déedéet mooy bokk na ci li tax nit ki sax xelam yokk Sëriñ Basiiru day wax ci Minaanul Baaxil Xadim ne xel bokk na ci li tax mu yokk mooy ay xalaat waaye tey boo ñëwoon di waxtaan ak man ci 1 minute ma tëj débat bi suñuy xel noppi na ci xalaat mooy ñun saye kon moo tax loolu moom dafa baax mooy yaatu ab dënn beneen bi it mooy bu fekkee ne ñu ngi critique mooy ñuy def an naqdu al banna al mustahdaf maanaam critique boo xam ne maanaam day am
objectivité maanaam dafa am foo xam ne fa lañ bëgg egg yow ak man ñun ñaari ñëpp nga xam ne yow critiqué woo sama jëmm man critiqué wu ma sa jëmm mais ay xalaat lañuy jël di teg ko di ko critiqué nga xam ne kon bu fekkee ne loolu am na rek danañ mën a dem ba trouver benn solution ndax da nga xam ne yow li ngay wax jëmale woo ko ci man tamit li may wax jëmale woo ko ci yow dafa am fenn foo xam ne moom lañ bëgg àgg loolu moo tax ñuy wax léegi nag loolu moom état d'esprit bu kawee lay laaj ndax ñu baree ci ñun fi ne boo commencé woon a wax rek man du ma défendre samay xalaat mais sama jëmm laay défendre kon it loolu problème la moo tax kon bokk na ci kii ci solution yi nga xam ne jàpp naa ni mën na tax nit ñi mën di critiquer mooy bu ñu critiquer ñuy critiquer ay xalaat te bañ di critiquer jëm te bañ di critiquer jëm wala di critiquer ay jëf te bañ di critiquer jëmmi nit ki beneen bi it mooy critique dafa am lu mu laaj te mooy xam-xam ndax par exemple man mënuma tëb rek di critiquer ci lenn xam-xam bii may waxee jubluma ci xam-xam boo xam ne spécialisé wu ci dara wala nangam sangam mais li nga xam ne yow moom ngay critiquer mooy nga jéem ci xam dara ndax Imaamul Ghazali par exemple day wax ne moom njëkk muy jug ngir critiquer ñi nga xam ne ñoom ñoo di philosophie ak di dal ci seen xam-xam daf ko jàng gëstu ko ba xam ko ba noppi it xam badil boo xam ne maanaam xam loo xam ne bu ko tegee bu critiquer lii ba pare bu tegee loola danañ jàpp ne kan moom jëlee na fi lii waaye am na lu mu fii di kon critique day laaj ñaar yooyu yëpp mooy day laaj ak xam ba noppi it bu laajee ak xam ba noppi yow mi critique da ngay fexe nag ba boo fa jëlee loola nga mën a indil leneen teg ko fa nag ngir que loolu mooy am njariñ waaye dajj leen ba noppi nag amoo lenn loo fa teg moom sëñ bi la gënoon mooy nga bàyyi fa la fa nekkoon kon da ngay gis ne kon loolu daal jàpp naa ay solution la yoo xam ne xañ ne buñ ci sukkandikoo kon mën nañuy débattre ci point yëpp te du am benn problème te mooy ku ci nekk am yaatub dënn ci ñun ba noppi bu ñu critiquer ñuy critiquer ay xalaat en plus mu nekk loo xam ne day am jëmuwaay nga xam ne day am objectivité maanaam hadaf nga xam ne day am foo xam ne fa lañ bëgg àgg benn point d'attente beneen bi it mooy bu ñuy critiquer ñu amu xam ci lu ñuy critiquer en plus it ñu am lenn loo xam ne bu fekkee ne lii ñu critiquer dañ ko fay jëlee danañ am loo xam ne moom nañ ko fa mën a teg te it mu doon loo xam ne du tegee ci bànneex waaye ci ay xalaat yu sell lay tege ñoo ngi tuub baax tey jégalu xañ na kii bi xaw naa bari salaamaaleykum wa rahmatullah ECS électroménager mobilier Darou Salam business waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke ak Bichri Sambuson magasin bi yëngu ci lépp lu jigéen yi lingerie pâtisserie yi ci weeru kóoru mag Sare Frère fii ci Bambey ginnaaw raay Mbay business produit yu naturel yi seen coono jeex na jaaro xaalis original ak Serigne Niass Bilkan seen coono jeex na ñu leen di may seen émission yi daw fii ci groupe Tamratul Iftar